salaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di nuyu bu baax te di leen sant ci turu yàlla borom yërmande mbokk yi amaan nañ mbégte ci njàngale mii nga xamante ni mooy njàngale mu mujj ci lu jëm ci injil bi ci dundu Yesu Christ ak deewam ak ndekkital bii mooy njàngale mu mujj te fas yéene ñoo wéyal tamit njàngale mii waaye tamit ci beneen fànn gannaaw bi ñu toppee li xew bu baax ci dundu Yesu Christ ba gis fi mu mujjee ak ci cappaandaw ga li xewoon mbokk yi sant nañ leen bu baax ci seen déglu yéen ñëpp ñi nga xamante ne ñu déglu njàngale mi di xalaate ci sa mucc moo xam fii ci réew mi ak ci bitim réew ak fépp fu waay mën a nekk ñu ngi leen di nuyu te di leen ñaanal yàlla ubbi seeni gët ak laal seen xol ngir ngeen xam bu baax li mu leen waajal lu yàgg seen juddu te it mooy bëgg ñëpp mucc mooy xibaaru jàmm bi mooy xibaaru mbégte bi mooy xibaar bi nga xamante ni mooy ñëw ngir mayaat nit lépp li nga xam daf ko ñàkkoon rawatina digganteem ak yàlla mbokk yi tey ñu ngi ci Macë saar ñaar fukk ak juróom-ñett aaya fukk ak juróom-benn ba aaya ñaar fukk mu ne noonu fukki taalibe ya ak benn dem ci biir Galili ca tund waleen Yeesu digaloon bi ñu gisee Yeesu ñu màggal ko waaye ñenn ñi am xel ñaar Yeesu jege si ne leen sañ-sañ bépp jox nañu ma ko ci kaw ak ci suuf dem leen nag sàkk ay taalibe ci xeet yépp sóob leen ci ndox ci turu baay bi ak doom ji ak xel mu sell mi te ngeen jàngal leen ñuy sàmm lépp li ma leen sant te maa ngi ànd ak yéen bés bu nekk ba keroog àddina di tukki cey yi kàddu yi neex mbokk yi lii la Yeesu Kirist wax laata muy tàggatoo ci kaw suuf ak ñi nga xamante ñoom ñooy ay taalibe noonu fukki taalibe ak benn fukk ak ñaar la ñoon waaye ni ngeen ko xamee Yuda mi nga xamante moo mujjoon war taalibe yi ba mujjee fu bon noonu taalibe yi des fukk ak benn ñuy doom ca kaw tund wa ci Galilin fa leen Yeesu waxoon noonu ñu dajaloo fa ak moom noonu bi ñu gisee Yeesu ñu màggal ko bu baax ndaxte mooy ki jara màggal waaye ñenn ñi am xel ñaar ci ndekkitel Yeesu wala am xel ñaar ndax moom la wala déet wala am xel ñaar ci lu jotoon a xaw lépp noonu Yeesu jege si dalal seen xol Yeesu jege si ngir biral na moom la jege si ngir tamit wan ne moom la dekki na mooy ki nekkoon seen biir mooy ki àndoon ak ñoom moom la ñu daaj ci bant mu ne leen sañ-sañ bépp jox nañ ma ko ci kaw ak suuf mbokk yi sañ-sañ bépp jox nañ ko Yeesu Kirist ci kaw ak si suuf kon Yeesu am na sañ-sañ ci kaw suuf am na sañ-sañ ci kaw asamaan moo waroon mu amoon sañ-sañ ngir baale ay bàkkaar ak wéral ñëpp ak dàq bépp jàngoro ak bépp jëfi saytaane ji nga xamante ni dafa daan topp doomu aadama Yeesu am na sañ-sañ ci kaw suuf am na sañ-sañ ci lépp lu ñu sàkk te muy dund ci kaw suuf am na sañ-sañ ci doomu aadama am na sañ-sañ ci rabi àll yépp am na sañ-sañ ci lépp li nga xamante ni jëfi saytaane la ndaxte xam nañ kan mooy Yeesu Kirist dañ koy déggal te bu waxee dañuy tiit bay lox Yeesu dafa njëkk na leen am naa sañ-sañ ndaxte waroon na yebal taalibe yi nga xamante waroon nañu des ci kaw suuf ngir ne leen bu leen ragal bu leen tiit ndaxte am naa sañ-sañ ci kaw suuf lépp mu ne leen dem leen nag sàkk ay taalibe ci xeet yépp ci làkk yépp moo tax Yeesu tànnu rek benn xeet wala benn mbooloom nit waaye mu ne leen dem leen sàkk taalibe ci xeet yépp ak fu waay mën a dokk ak xeet bu mu mën a bokk maanaam xibaar bu baax bi ñëwal na la te Yeesu Kirist du gënale waaye ñëpp a ci bokk ñëpp la deewal ca bant ba ñëpp a tax mu sacrifié wu maanaam joxe dundam ngir àdduna sépp mu ne dem leen ci xeet yépp yëgal leen xibaar bu baax bi sóob leen ci ndox ci turu baay bi ak doom ji ak xel mu sell mi mooy yàlla ci boppam ak kàddoom gi nga xamante ni moom la yéene ci kaw suuf ak xelam mi ñett ñooñu benn lañu te dañoo soxla nekk ci ki nga xamante ni moom mooy aji woy ngëm ji nga xamante ni dafa wàññee ko ci yàlla maanaam ñu sóob ko ci ndox ci turu baay bi doom ji ak xel mu sell mi ngir ñoom ñu ñett ñëpp ñu mën a nekk seede bu wér ne kii léegi doomu yàlla la mbindeef bu bees la jébal na yàlla dundam noonu te ngeen jàngal leen ñuy sàmm lépp li nga xamante ni moom laa leen sant ngeen jàngal leen ñuy sàmm lépp li nga xamante ni mooy xibaar bu baax bi ñuy sàmm sama kàddu ñuy sàmm lépp li nga xamante ni moom la ñu dégg waxuma ñu sàmm rek waaye di ko jëfee suba ak ngoon di ko fàttaliku di sàmm lépp li nga xamante ni moo ëmb injil bi ak kàddu yàlla gi biibul bi ci boppam
muy ci kóllëre gu njëkk ak kóllëre gu bees gi te maa ngi ànd ak yéen bis bu nekk ba keroog àddina tukki. Yeesu dalal na taalibe yi fii ne leen bu leen ragal, maa ngi ànd ak yéen bis bu nekk ba keroog àddina tukki, du mu leen bàyyi ci jafe-jafe ak ci metti lépp, maa ngi ànd ak yéen bis bu nekk. kon mbokk yi lii mooy woote bu mag bi. Yeesu ne na taalibe dem nañ ci àdduna sépp ngeen yëgal xibaaru baax bi. looloo waral yow mooy déglu ñu yëgal xibaaru baax bi nga xam ne moo ëmb deewu Yeesu Kirist ak dekkitam, ngir boo ko gëmee tey ji yàlla baal la say bàkkaar, te boo ko gëmee ñu sóob la ci ndox am nga diggante bu bees ak yàlla te amaat nga dund. Yeesu nee na maa ngi ànd ak yéen te moom du la bàyyi, dina ànd ak yow, dina nekk ak yow bis bu nekk, dina la wattu, dina la aar. kon mbokk mi lii moo ëmb suñu njàngale ci kóllëre gu mujj, kóllëre gu injil bi ci dund Yeesu Kirist. fii lañ koy tënk tey te fii lañ koy yemale, waaye jàppal ne Yeesu Kirist moo ñu jox sañ-sañ ngir ñu dem ci àdduna sépp ngir waare képp koo gëm te ñu sóob la ci ndox am nga mucc. képp ku wekk ci yaakaaram ci moom mucc nga, ndaxte moom dafa ñëw ngir ñu mën a amaat diggante bu tar bi nga xamante moom la ñàkkoon ak yàlla, te Aadama ak Awa bi nga xam ne ñoo lekkoon ca garab ga ñoo ñu ko yóbbu ñëpp, waaye dafa ñëw ngir dekkalaat la, ngir mayaat la yaakaar, ngir jubantiwaat diggante boobu. kon mbokk yi woote bii la Yeesu Kirist woote jox taalibe ay sañ-sañ moo waral ñëpp ñu ko gëm tasaaru ci àdduna sépp diigal xibaar bu baax bi, ndaxte Yeesu neen dem leen waare ji, waaye maa ngi ànd ak yéen bis bu nekk ba keroog àddina tukki. mbokk mi kon jërë ngeen jëf ci déglu bi. suñu ñaan ak suñu yéene mooy yàlla barkeel leen ba ngeen mën koo jébbal seen dund, du ngeen jóg ci di ko sant, di ko gërëm te di bég bés bu nekk. jërë ngeen jëf, ne leen yàlla barkeel, di leen jox dig daje ba beneen yoon ci beneen njàngale bu bees bu ñu tàmbali.